الثالثة ñetteelu jotaay bi gis ngeen ndeysaan Yuusufa ngi noonu génn ànd ak baayam di jooy waaw ndeysaan ndax tàqalikook sa yaay dafa metti wala sa yaay tàqalikook yow dafa metti ndeysaan Seydina Yaqub tamit gis ngeen ko jaboot gaa ngi noonu ñoom ñëpp inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ay sa yaay رحيل كانت اسما على مسمى Rahil kenn la woon ci nit ñi سرعان ما رحلت waaye moo tax ni ma tàggoo gaaw na ni mu demee gaaw na اللهم yàlla ألهمني الصبر على maa ngi lay ñaan nga may ma ak muñ akuk ndëgër cey ndeysaan waaye daa mel ni laaw yi day mi ngi am ñu muy séentu ay saa yaay ay yaay bul dem bàyyi ñañu jële ji woon Kanaan pour ñu rawlee soxna si ñu ngi noonu di ñëw baay booy لقد جاء الكنعانيون waa Kanaan ñëw nañ de تأخروا dañoo tardé nañu ndeysaan soxna soosu mooy bàjjenu xale yi mag la ci Seydina Yaqub moom moo waroon na rewle waaye nag yeex naa dugg leen ci biir xayma bi ndeysaan السلام على نبي الله ñi ngi ñaan yàlla mu wàcc la jàmm yow yonent وعليك bi السلام yow tam yàlla nga am jàmm تأخرت في tardé المشي nga bi ngay ñëw da nga tardé تأخرت ay mag sama tardé nga waay هل ماتت رحيل Rahil dafa dee waaw waaw ndeysaan da ngay dégg nag liir bay jooy xale bi moom mucc na waaye yaayam nag génn àdduna ndeysaan الويل ay waay لي tuskare ñeel na ma waay البلاء قرين الأنبياء nattu nag يلازمهم dafa ànd ak yonent yi jamono ju ne لسنا حديثي عهد ñun بهذا lii النوع. beesul ci ñun nattu beesul ci ñun نعوذ بالله ñu ngi تعالى ñaan yàlla mu من musal ñu ci lu wàcc suñu kaw dajjitu rek لابد أنك لا la daa mel yow yaay laya يحب رحيل an Rahil waay عظم الله yàlla na لك yàlla dëgëral sa njaal barkeel nga juddu nga ci diggante bu xat هل ترى يا منى yi nga xam ni mbooloo maa ngay dem لقد ولدت ñii di dem ñii di ñëw حال القوافل yàlla na yàlla barkeel yow saa doom yàlla na yàlla barkeel la وتروح أخرى بوركت يا ولدي بوركت kii kay ak nattu la kii barkeelul إنه غير مبارك man maa ngi koy tudde doomu uuni لذا سميه waaye doomu musiba ji أي الابن الشؤم moom moo waral sama mag ji dee كفي bàyyil jooy yi bàyyil ngay wax كفي الله وحده الذي يحيي yàlla dong mooy rey mooy dundal لا تعاقب المولود على ذنب bul mbugal xale bi wala ngay dal ci kawam te jëful dara tudde naa ko بنيامين Benyamin laa ko tudde muy doomu barke ابن اليمين doomu barke bi laa ko فهو tudde سيكون بمثابة يدي اليمنى dina nekk aw yiw ñeel ma أي أبناء أخي أنا yow yaay kan ci xale yi أنا يوسف ابن man maay Yuusuf doomu Rahil أنت إذا بقية رحيل yow yaa fi des ci doomu Yuusuf yi kii Rahil yi yan yàlla dëgëral la denc nañ soxna sa ndeysaan tegal ko labin أمي ay saa yaay bul dem ba ma أمي yaay booy bul dem ba ma ndeysaan waaw waaw noonu la day hakadal xayaat ku ci nekk daal kaas ba nga ci am daa ko naan yàlla na fekk bu ñuy wujj suñu borom rek fekk suñuy jëf rafet na wala tamutunna illa wa antum muslimun waaw yàlla mu ni bu leen dee mukk lu ngeen dee ci ngëm yàlla nekk ay jullit lépp solo mooy ku nekk ci ñun waajal sa bés rek ndax bu ñëwee rek fala bu da nga dem waaw moo koog ñu ngi noonu di dem nag ndeysaan denc na soxna sa diggante Faddan ak Kanaan ñu ngi noonu nag Seydina Yaqub jiite mbooloo ma ñuy dem nag war a wuti ci bàyyam ca xilaafa ga war a wuti ci bàyyam nag ca nubuwa nga عمتي أجل. يقول أبي إن الله saa إذا bàyyi nee na أحب yàlla عبدا su من bëggee ab عباده jaam أخرجه من الدنيا da koy génne ci ورفعه àdduna إليه yóbbu ko ca moom
ها yow أنت sama تعرف أن leer أمك رحيل baa باتت xam nga ni sa في yaay وحدة tey ci أعلم yërmande أن yàlla lay الله fanaan قد xam أسكنها naa ni yàlla day الفسيح من جناته yàlla na ko لكنني dugal لا àjjanaam أطيق yaatu ja فراقها والعيش من waaye man tàqalikook saa yaay أسأل mënuma ko الله ربي أن ñi ngi يلهمك ñaan أنت yàlla mu وأباك dëgëral la الصبر may la yàgg sa baay والسلوان muñ على ما حل ak بكما. dëgër ci li wàcc seen kaw عمتي فائقة sa bàjjen أوليست faayiqa الجنة خيرا من xanaa هذه àjjana الدنيا gisul بلى ci إنها gënul ci أفضل. asab kii àdduna يا ah kay لعظيم إدراكك الذي يسبق عمرك بأشواط say يا ji فلتة كبد أخي yow mi فليحرسك sama الله xol أنت تعي أكثر من سني عمرك القصار yow day أنا ku أطالع barkeel في الوجه الحسن لهذا الطفل man daal gis وفي naa روحه ak الوثابة leer وفي الكلام الذي يجري على ak ci لسانه xolam bi علائم العظمة والسيادة màggaay gu إن nekk ci وعيه moom ak وفهمه nekk يفوق kilifa وعي أقرانه moom هذا ay شيء xelam لا يصدق. xalaatam moo gën a rëy xalaatu magam yeeg rakkam yi xalaatu magam yi moo leen ëpp xalaat fuuf كف عن dama هذا neexul القول nit يا ñi أختي. bàyyi leen wax ji bàyyi leen wax ji يوسف كسائر إخوته لا يوسف يفوقهم moog في frère am yi شيء ñoom ولا ñoo yem فرق rek بينهم. tàqale amul seen لكن diggante قلة يوسف وكلامه waaye يطلبان mbiru Yuusuf لقلب. moo gën a kawe seen أطلب mbir إليك أن تعهد برعايته maa ngi lay لك. ñaan nga sàmm xale bi عسى أن أقدر أمانة على بلسمة جرحه في bu ko فقده defee xolam bi la ko jam mën naa mu deñ doo ko لقد taxaw عاهدت أختي رحيل man على daal أن fasante أجعل naag sama يوسف يشعر sama sœur بألمه Rahil nii duma jox kenn njaboot gi maa leen di سأربيه أنا gàddu وسوف أعامله مثل أولادي dinaa leen def comme ni mi def sama doom yi لكنك يا ليلى لا waaye yow تقدرين la على yaa loolu doo ذلك ko mën لكثرة أولادك ndax da هذا ngaa لن bari يكون doom أبدا. waaw bàyyi أنا leen لن yooyu أسمح بأن يغيب يوسف عن man عيني Yuusuf daal duma ko bàyyee kenn du jóge ci sama wet ndeysaan bu ci nekk yaa ngi koy bëgg a xëccoo nag bàjjen ci nee ne moom mooy féetewoo Yuusuf waaye ñi ci des moom ah bàyyi ji nag nee na ma Yuusuf moom duma ko bàyyee kenn وأخيرا وصلنا. ah àgg nañ nag وصلنا إلى المدينة التي àgg nañ ci dëkk bi nga xamee ni fi laay des li des sama dund agsi nañu ñu ngi noonu nag di seen Kanaan muy dëkk bi nga xam ni Seydina Yaaqub fi lay àggalee nag ak am njàngale ah caravane Yaaqub bi yonent yàlla bi ñëw na de agsi nañu ñu ngi leen di dat teru di leen tatagal ci yegsi gi وصلت قافلة يعقوب النبي. waaw waaw agsi nañu nag agsi nañu gis ngeen yàgg nañ leen a xaar di leen nekk gis ngeen ñu ngi leen di teeroo ak a tatagal ay tabala ñu ngay tëgg comme na waa Madina rek doon teeroo yonent bi wala al badru alayna min saniyati wadaa waaye tëgg yi ñu tëgg tax na yonent yàlla Yaqub taxaw dematul ndaxte xumbu mbaay ak mbumbaay ak i tëgg ak i sabar loolu diine xamu ko wax dëgg moo tax mu daal di taxaw gis nga yebal waaja mu dem leen bàyyi leen au conseil de village bi mi ngi noonu ci kanam mu ne nañ ñëpp arrêté seen tëgg mi nag yonente ba doog a nag seqi jéego jëm ca kanam nag day sànni waaw gis nga day kookoy chef de village bi nu yonte naa ak moom أهلا بك. ñu ngi lay dalal ما أسعدنا بقدومك يا نبي الله. tedd nañ lool ci sa ñëw gi nga ñëw اعلم أننا شركاء لك في مصابك ñu بزوجك. ngi lay ànd ak yow di ànd ak yow tiis wi la dal ci sa soxna yëgu ألهمك الله الصبر yàlla na la والصبر. yàlla may ak muñ akuk ndëgër الله تعالى هو الذي يحيي ويميت. yàlla mooy rey mooy dundal ونحن أيضا رضينا بقضائه. ñun nangu nañu li yàlla dogal ndeysaan gis nga day حللتم أهلا ونزلتم صبرا wàcc leen ak jàmm ak salaam dal leen ak jàmm ak salaam ñu ngi leen di dalal بورك لكم ñu ngi leen di teeru di leen tatagal di ñaan yàlla defal leen barke مبارك doom ji juddu it yàlla na ko yàlla barkeel أهلا بكم dal leen ak jàmm حللتم أهلا ونزلتم سهلا ak si leen ak jàmm ca wàcc waay bu yomb بورك لكم ndeysaan yàlla na yàlla ورحموا barkeel لكم leen المولود الجديد waaye tamit ñi ngi ñaan yàlla barkeel sa doom ju yi doog a juddu ma ngoog day dinaa leen jox benn ñaan mbokk yi allahumma rabba samawati sab'a wa ma adlalna wa rabbal ardina wa ma aqlalna wa rabba riyah wa ma dharan wa rabba shayatin wa ma adlalna nas'aluka khayra hadha albalad wa khayra ahli wa na'udhu bika min sharrihi wa sharri ahli ñaan gaa ngoog أين دفنتم أبانا fan la ñu إسحاق denc النبي؟ saa baay
لقد زرت المكان من قبل mosoon nga faa dem دفناه حيث قبر جدنا ci suñu maam Ibrahim fa mu nekk ak soxnaam fa lañ ko denc ضريح أمنا رفقة في تلك suñu البقعة maam suñu yaay Rafqa fa mu nekk fa lañ denc بداية أريد sa أن baay أزور أضرحتهم kon bala may dugg ci وأشاهد dëkk bi naa dem foofu ziyaar leen ñaanal leen doog a àgg ليا la yaa أخبر الجميع waxal لكي ñëpp نذهب معا nee leen بيومه. nañu ñëw ñu dem ziyaara ji bàmmeele ba pare ndeysaan gis ngeen ko Basma. ñaan googu ma joxe leen ngeen bàyyi ko هات xel الأمانة التي استودعتك إياها. bas ma demal la ma la dénkoon ngeen dil ma سنذهب ko لزيارة مدفن dañuy dem أبينا ziyaara ji fa ñu denc suñu baay kon demal indi kon basma bi dañ ko yónni ndax dafa am lu ñu ko dénkoon ci ndénkaane yonent moo war ko indil bàjjenu xale yi amaana da koy jox Seydina Yaqub waaye mbokk yi ñaan googu ma leen jox allahumma rabba samawati sama ma adlalna wa rabbal ardina wa ma aqlalna wa rabba riyaahi wa ma darayna wa rabba shayatin wa ma adlalna nasaluka xayra hada al balad wa xayra ahli wa naudu bika min sharri wa sharri ahli yonent sala sallam nee na boo ko ñaanee ci dëkk boo doo ko wàcc rawaan yu bon ya ak jinn yu bon ak shayatin yu bon ya ak musiba ak balaa bu wàcc ci dëkk ba dana la tekki jël leen ko addi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ni Seydina ñaan googu la ñuy ñaan booy wàcc dëkk allahumma après nga teg ci allahumma anzilna munzilun barik wa anta xayru munzilin waaye Seydina Yaqub gis ngeen ko ndeysaan mi ngi ñëw nag foofu ñu denc baayam maam Ibrahim baayam Ishaq waaw ak Ismaïl foofu ñoo nekk ñoonu سلام الله على إبراهيم yàlla na jàmm wàcc ci suñu yonent yàlla Ibrahim di suñu baay di suñu maam ndeysaan gis nga booy seet ay bàmmeel di la ziar ma ngoog ñaan ga salaamaaleykum ahla diyaar xaw minal muslimin wal mu'minin أسأل الله أن يدخل السرور على قلبي نبيي إبراهيم ñu ngi ñaan وإسحاق yàlla mu wàcce إن jàmm ak Isaaq أهالي كنعان jàmm ak مدينون salaam لهما Isaaq في استنقاذهم من ñoom daan nañu ظلمات waar nit ñi di leen génn ci lëndëm di leen xettali di leen delloo ci yàlla ما ndeysaan كان أعظم شوقه لرؤيتك baay وهو على فراش ak a yàggoon bi bëgg a gis ak yow ca fekk mi ngi قال tëdd إنك sukuraat نبي هذه الأمة من nee بعد na yow yaay yonent bi xeet wii وأوصانا بأن لواءها زعامة dénk nañu العمرانيين lépp معقود lu لك aju ca drapeau ba ak ndam la أستمد العون والمدد من روحي maa ngi ñaan yàlla القدسية tëbb leen وأسأل الله ربي أن dafa leen يعينني xéewal على أداء هذه الرسالة الشرعية li ma yàlla dénk tamit yàlla ma yàlla dimbali ba ma mën ko jooxal gis nga bas ma indi ne dénkaan la ñu xool lan moo ca nekk waaw xale yi ñeme leen mag ñi di nekk ci seen wet ndax ngeen am ci ñoom barke kii day wóolu wunoon هذا ci kenn القميص بعض ما yére تركه bii nag lii lenn la ci li sa lu suñu baay maam Ibrahima وقد bàyyi woon ورثه أبونا إسحاق suñu عنه. baay Ishaq moo ko dontoon ci moom صرت أنت وارثا tey yaay borom كنت yow yaa ko غائبا doon عن كنعان waaw lii nag فتكفلت وأنا أسن ذرية maa ko أبي dencoon doon بحفظه xaar وصيانته yonent bi ko war a de donn muy noonu yére baa ngi أديت noonu إليك الأمانة tey delloo naa la seen dénkaanu baay إنفاذا لوصية أبينا waaw ngir wéyal sama ndigalu baay وهو يوصيك بأن تدفعه إلى doon النبي nee na nag الذي nga بعدك. nga dem ba jëmmi jamono boo demee ba nekk tamit bay génn àdduna nga كم dénk ko يطيب keneen لي أن أطلق عليه رداء aka neexoon ma delloo ko seen borom waaye ndeysaan gis ngeen ko sol na sawba nubuwa ba بورك لك ñëpp a ngi koy ñaanal يبارك لك yàlla يا yàlla نبي barkeelal la الله. نبارك لك yàlla yàlla بورك barkeelal la بورك yàlla barkeelal la لك يا ñu نبي koy ndokkeel الله. ndeysaan بورك بورك لك لك نبارك نسأل. لك يا نبي الله nit su amee mbégte da nga koy ndokkeel ndeysaan أنا وأهل كنعان maa waa نمد Kanaan لك yëpp يد البيع ñu ngi lay tàllal loxo jaayante بك إسحاق عنا topp sa ginnaaw di seede ni yow yaay jottalil yàlla am njàngaleem بارك لك يا نبي الله ñëpp a ngi lay ñaan yàlla barkeela la yonent bi ci ndono li nga doon waaye xooleen Yahuza la bàjjen ja wax ni ëllëg nga dénkaane yër bi ci keneen moom jàpp ne ni moom moo koy doon moom ca loxoy baayam la nekk gis ngeen ko ca tànki baayam la nekk gis ngeen muy sentir ni moom ëllëg moom mooy doon affaire bi ndek affaire bi est-ce que doole la هل تراك تعرف من الذي سيرث est-ce que xam nga koy doon yére bi yow وفاة أبينا؟ bu saa baay deewee ndax xam nga koy إنه doon لمن نافل القول loolu ay waxi إن caaxaan la الوارث هو أقوانا ki koy doon daal mooy ki ëpp doole ci ñun rek أنتما مخطئان juum ngeen de juum ngeen الوارث من كان ki ngay doon أصبركم ci على yéen mooy ki الإيمان. leen gën a muñ ci sàmm ngëm yàlla allahu akbar asbarukum ala al iman ki leen gën a muñ ci sàmm ngëm yàlla am koo koy doon koo kan lay doon ëllëg sanaarif insha allah bokki ñu bokk yàlla yonent yàlla yaqub baa nga noonu nag dem na ci armeeli baayam ak maamam ziyaar leen ñaanal leen sol na ndénkaan la muy yéreb yonent ga donn na yonent ga fas yéene nag wéyal la baayam doon wéyal muy jàngale tawxiid jàngale wéetal yàlla jàngale bàkk yàlla kañ ko ak tasaare ak tawxiid
waaye dëkk ba Kanaan yëpp ànd nañoo ak moom tamit jaayanteeg moom ci fas yéene ànd ci jaamu yàlla dongu ak taxawu diine ji képp ku dimbali diine ji yàlla taxaw la kon instauré nañu léegi nag waaw gis nga ñu ngi noonu nag ak nañ seeni dal ñu ngi leen di defaral seen lekk nag yaa mel ni bébé Baye jooy muy Benyamin أنا جائعة. man dama xiif ألن تقدمي لنا الطعام يا xanaa doon أمي؟ jox lekk yow yaay doon jox ñu lekk نريد ana أن lekk gi نأكل. dañoo bëgg a lekk قليلا. def leen ndànk lan moo leen dal def leen ndànk maada dahakum Yusufa ngi noonu ndeysaan di raay rakkam Benyamin تفضل. jëlal ay mel nan da koo xeeb gis na ni kenn lekkul ndeysaan ماذا أصابكم؟ lu ma leen dal لما لا تأكلون؟ lu tax lekku leen الطعام قليل. lekk gi daa tuuti أعطيت نعم. يوسف أكثر منا. dangaa jox Yuusuf lu gën a bari li اسكت يا ñu ولد jox وكل. noppil da كفى nga lekk الولد يا ليلى. bàyyil xale yi rek bàyyi leen looy def nii لا تفقدي صوابك. bul ñàkk sa yiw سأحمل بنيامين عنك bàyyil ma jël وأنت Benyamin أطعمي أولادك. ko defee yow nga jox xale yi ñu lekk ndeysaan rahma الاعتناء بكل هؤلاء الأولاد مهمة شاقة. ittiwoo xale yi liggéey bu metti أنا la لا ألوم ليا man duma yedd la yaa nag فهي تتكفل بولدي ndax رحيل moom فضلا عن moo yor صحة ñaari من doomi بنيها Raxiil yi وبناتها. ak i doomi boppam أكرر عليك طلبي مرة maa ngi lay ñaanaat yow góor gi jox ma Yuusuf فأنا لطالما تمنيت أن man أرزق bëgg naa بابنها. yàgg naa bëgg a am doom لكن أمنيتي لم تتحقق waaye loolu yàlla dogalu ko aw ma doom ba léegi وها أنا في آخر أيام maa ngi حياتي. sama fan yu mujj nag sama dund أرجوك أن تستجيب maa لطلبي ngi ñaan daal li may ñaan وأن damay تعهد nekk إلي بالاعتناء dénk بيتيم ma رحيل. ma son ma taxaw Yuusuf وكن على mi يقين أنني ca سأحافظ nga عليه dalal sa مثل xel ni عيني danaa leen هاتين. taxaw danaa leen dimbali danaa leen aar انظر إلى ليا أنا أقول تتكبد ليا. المشقة لكثرة mi ngi أولادها dékk ay coono yu métte métti لذا لم يبقى أمامك غير أن تعهد إلي kon dara des fi lu dul nga برعاية dénk ma xale yi rek donc ma Yuusuf وكيف سأصبر على البعد عنه؟ waaw mais nan laay mën a لا tàqali ko fi loolu تصبر mënu ma إن ko أنا mun أخذته إلى مكان bu بعيد fekkee maa ko jële foo وإن foo xam أنا ne لم sori أتيك به كل يوم bis bu لتراه nekk ma andil la ko lu mu فاسترجعه sori bis bu nekk ma andil la kon kay bul jaaxle ولا تصفح عني إذا ما رأيتني saa yoo أدخل gisee عليه في العطف ma def loo xam ni mbégte la kon أن kontaanal ci تغدق loolu الحب على يوسف فيما بقي dugalal لي من bégal أيام Yuusuf عمري ci li des sama dund وكن على يقين ca nga dalal sa أنني xel ni بذلك أسعد روح رحيل dinaa وأدخل ci teddal السرور ruuxu إلى قلبك. Raxiil yaayam waaye tamit ولكن يا فائقة. dalal sa xel waaye faaxi daal li ماذا am عن mooy العهد الذي عاهدت به man damaa أختي؟ fàttali woon kóllëre لقد yaayam أقسمت ألا أسمح للنجم waat naa بأن ne du ma يعرف bàyyi طريقه إلى قلب kenn ابنها يوسف. ak xale yi فائقة ستفي بالعهد الذي عاهدت به رحيل. waaw faaxi bàyyi ko mu def li mu رغب waxoon أنها rek ستعامل يوسف كما لو كان nee na woon فلتة dana كبدها. jëflanteeg Yuusuf comme ni لعلك jëflanteeg تخشى doomam من أن كثرة أولادي ستصرفني عن danga yaakaar رعاية ni يوسف. sama doom yi bari dana ma teree toppatoo على Yuusuf العكس déedéet du loolu sax أخشى أن تنصرفي ليوسف damay ragal وحده daal nga jublu ci Yuusuf فتغفلي عن سائر bu ko defee nga أولادك. sàggane sa doom yi ci des loolu laay bañ حبيبي يوسف samay soppe تعال Yuusuf هنا. kaay fii ci man قل لي بني wax ma waay يسرك أن تقيم عند عمتك ndax bëgg ngaa فائقة. dem sa Wala bàjjen abi. Faayiqa bëgg naa ko kay عمتي فائقة أم sa حنون. bàjjen ku yaay ju ولكن ليس ñeewante بقدر أمك عزيزي. waaye nag ni ko sa yaay wane مع mënuma ko de ذلك سأبذل moo tax قصارى dinaa جهدي def لتشعر lépp بشيء lu ma من man rek حنانها.
pour cofeelu sa yaay ma indiwaat ko أشكرك ci yow كثيرا يا maa ngi أخي lay sant bu baax yow sama أعاهدك على أن maa ngi fasante yow أحرص kóllëre عليه كروحي dinaa وأن ko أنزله sàmm منزلة القلب dinaa ko الذي wàcc بين wàcc أضلعي. waayu xol dinaa ko wàcc wàcc waayu ñeewal خذيه من هنا قبل أن أندم فأعود عن رأيي. waaw léegi nag هل هذا يعني أننا لن نرى يوسف بعد اليوم؟ xanaa kon bàjj na ngaa wax من dootuñu قال gis Youssouf هذا الكلام؟ kan ma wax loolu كلا يا عزيزي kay سوف يأتي كل يوم Youssouf ليلعب sax bis bu nekk معكم. dina ñëw ci وهل yéen foog yéen سنتمكن من أن نلعب معه يا est-ce que عمتي؟ mën nañoo wax ba ستستطيعون tey foog بكل ñoom تأكيد. waaw man ngeen dem foog moom nañ dem kon nañ dem fooy أين ذهبتم؟ لم وين جم؟ تأكلوا بعد. bu leen yéen lekk bu leen toog leen ba lekk seen bàyyi nee na leen moytu leen ndeysaan xale yaa ngi noonu di foo ànd ak Youssouf waaye ndeysaan foo moo xam ni lépp rek ngir bañ ko mu bañ a yëgati ni yaayam génn àdduna bàjjen jaa ngi noonu ànd ak moom Youssouf mi ngi màgg ndànk-ndànk saa yu bàjjen yi xëyee yóbbu ko ci baayam ak yi magam ak mu xool leen ndeysaan ne ñemantu ko ak ñoom mu wane ñu delluwaat noonu rek la koy bàjjen ji defee ndeysaan mu nekk tout tànk boo xam ni amagul doole xalikoo nag بدءا من اليوم سأعهد إليكم ni tey برعاية الأغنام. fasante إن naag تمكن yéen من ko la المجيء léegi nag man mënatumaa dem yéenay sàmm leen يتوجب علي أن أبقى لأرعى شؤون الخلق. léegi damay هذه des ci kër gi di lijjanti kër gi yéen ngeen dem di sàmm leen احرصوا على أن لا يصيب الأغنام أي مكر. fexe leen ba jur gi bu leen dara لا jot la تقلق يا أبي فنحن bàyyi لم bul نعد jaaxle ci loolu ñun ba tey duñu ay xale nag nekkatuñu xale nag léegi ay mag lañ nag loolu moom nag sa xel dal kon baay ji السلام wékk nga leen عليك يا liggéey bi السلام عليك يا bàjjen ñu ngi lay nuyu السلام عليك يا عم. عليكم bàjjen ñu ngi lay ñaanal jàmm اذهبوا بحراستي. dem leen ci kaaraangeeg yàlla ak càmm gi xale yi ñëw leen Youssouf ñëw na ñu ngi lay nuyu وعليكم yow sama السلام. bàjjen اعتنوا بيوسف جيدا. góorgóor leen fonk leen Youssouf waaw nañ ko def de waaye xool leen tànt yi ndax kontaan nañ ci ñoom ba tey ñu ngi fiir السلام على نبي الله. ñu ngi lay ñaanal jàmm yow yonent yàlla bi bàjjen tànt yi daa mel ni ñoom loolu neexu leen di Youssouf fo gi muy fo ak doomam yi ak seen doom yi ba tey fiiraa ngi jàpp na leen من يقول إن اليتم kan mooy wax ni jirim ne طوبى metti na لحال الأيتام. te lii kay neex na lool mais jirim buy fo nii akare إذا كان اليتم جميلا bu فلما لا dee تموتين. jirim dafa metti dafa rafet عسى kon أن yéen يخلق lu leen أولادكم tere مزيدا من العطف بعد موت. nekk ay jirim yéen ba tey amu leen cofeel ci Youssouf أنا بلها لم تقصد سوءا moo بكلامها pourtant bàjjen li ngay wax jubluwu ci loolu jubluwu ci lu ñaaw de أقول إنك dama bëgg a wax ni yow day بمثابة أم حنون yaa ngi taxaw ليوسف taxawaay وما- yaay ci Youssouf ما أجمل وأصدق ما تحرصين man ni loolu عليه. daal gën dara gën rafet ni nga ko sàmmee jërul ngay wax فأنا ji ma jéem أعلم a seetal جيدا ما ترمين إليه. man li ngeen bëgg a wax yëpp xam naa ko ما الذي أصابكم؟ yéen lan moo leen dal لا تطيقان حتى yéen ba أن tey تضيف attanu leen على dékku يوسف Youssouf شيئا من الحب والحنان. mun leen am sax ci moom cofeel wujjeeg yaayam ba yaayam dee ngeen di am wujje ak xale bi lu leen dal yéen allahu akbar loolu mooy marad fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu marada marad bi gën a bon nag feebar bi gën a bon mooy feebaru iñaan ak soxor wujjeeg nit ba yaayam ba mu génn àdduna nga nekk ca doom ya ndax yéene wuñu ndeysaan Youssouf sax mu am na flaay ak mbégte mag yàgg na ci kaw suuf ndeysaan عليك أن تكوني حذرة. da ngaa war a أنت moytu nag yow تبالغين في حب يوسف yow yaa ngi على ملأ من xuus ci العائلة bëgg وتلبسين أجمل Youssouf الثياب. أنا أخشى أن يثير ذلك حفيظة. damay ragal ni loolu mën naa am ak jeexit ci xale yi di ci des عهدت إليك برعاية fasante يوسف naag yow kóllëre pour لما ngay رأيته sàmm من Youssouf أفراط ليلى في الاعتناء به. إنها من حيث لا تدري كانت توقع بين يوسف وإخوته. ndax Laya moom da doon dox diggante Youssouf ak إنهما magam زلفى وبلها اللتان تغيران Zalfa سر daal ak Balha daal أولادك ñoom la بالحسن على ñoom dañoo يوسف iñaan وليست ليا. waaye du Laya de Zalha ak Balha la ñoom ñoo iñaane Youssouf nii أسأل الله ربي maa أن ngi ñaan يحرس yàlla sama يوسف borom من mu شر aar Youssouf الحاسدين ci ويصون ayub من أعين ñu أعدائه. iñaan yi ak borom bët yu aay yi لا أعلم لما أنا قلق xawma عليه. li tax دعك من القلق يا أخي. bul jaaxle yow sama frère sama rak سأخذ يوسف إذا سمحت dinaa لي. jël Youssouf soo ma joxee أعلم ndigal أنه جائع. xam nga ni moom xiif na naa ko yóbbu mu lekk waay يوسف نعم. تعال حبيبي. ñëwal yow saab soppe isaan koy bëgg a foon waaye xale yi ci des xool mu xam ni comme que foonul ñeneen ñi waru kaa foon al سنذهب adala الآن. ndeysaan
bi amaanillah. ñi ngi dem yàlla na yàlla defal kaaraange waaye gis nga ne xale yi ña ngay dem di boole ñu. أمي baay yaay أرأيت الثياب الجميلة التي gis nga Yuusuf yére yu rafet yi mu sol فقط له العمة فائقة bàjjen بنفسها moo ko هل ñawal ستخيطين لنا مثل تلك الثياب؟ moom lu tax ñawaluñu lu tax yow yaay ñawalooñu comme yu Yuusuf أظن أن أبانا تخلف عن المجيء damaa لغير ragal ni العذر suñu الذي baay daal li tax أصح عنه. ñëwul ca kii ba mooy ولماذا لم Yuusuf يأتي؟ lu tax ñëwul Yuusuf la rek Yuusuf moo tax إنه ñëwul يفضل البقاء معه. moom daal day أنا لا bëgg a des ak أوافقك Yuusuf الرأي. man dàkkuma yow أبونا ci من d'accord أنبياء الله ويتوجب عليه الحضور ينتي وسط الناس ci ليرى ñoom شؤونهم ويقضي dañoo war a حوائجهم sàmm seen i njaboot ñoom ñëpp bàyyi leen هل xel رأيت ثياب يوسف gis الجديدة؟ nga Yuusuf yére rafet yi mu sol léegi gis naa ko ما kay أجمله وهو dara gënu koo rafet طوبى nag له. moom texe na waay Yuusuf texe na gis ngeen laaw yi moom borom jikko ji rafet waaye Yahuza moom ba tey xale gis nga léegi màgg nañ روبين يهوذا روبين، ألن تأتيا؟ ñëw leen waay gis nga xale yi ñu ngi commencé nag yëg ak soxor ndax seen baay ni mu jege Yuusuf daal neexu leen ndax seen tante tamit ñoo ci joué هندامه وهيئته أصبحا في أحسن حال. ñoom daal nekk na وكأن ci موت melokaan rafet أمه كان مناسبا ليوسف. daa mel ni deewu أنت yaay ngi daal أخوه na في mel الظاهر Yuusuf تكلم بما يليق بالأخوة yow da ngaa war a wax luy defar mbokk gi waaye li ngay wax ni kilifa du ko wax ارتدي هذا الثوب. solal bii yére isaan bàjjen jaa ngi noonu Fayqa di mag ci Seydina Yaqub moom amul doom moo tax mu bëgg ñu bàyyee ko Yuusuf mu féetewoo ko yow sama sopp انتظر ها هنا. xaaral ma ñëw هل تعرف ما هذا؟ ndax xam nga lii lan la هذا حزام أبي lii seenturu وجدك sama إسحاق baay la النبي. sa maam Isxaq moo ko moomoon لطالما تمنيت أن أدفعه إلى بقية النبوة من maa ngi ko بعد أبي bëggoon a وأسأل dénk الله ki nga xam ni mooy أن mujj تكون yonent النبي من بعد maa ngi ñaan أبي. yàlla yonent bi ñëw sama ginnaaw ci ginnaaw أحب Yaqub أن mu nekk أحتفظ yow بهذا الحزام man dama kaa bëgg a denc nag bàjjen faa féetale لقد ma ko ائتمنني أبي على قميص جدنا sama baay إبراهيم daal على هذا dénkoon na ma الحزام. yére ba أما القميص أك- فقد أكسنتر دفعته جي. إلى أخي يعقوب وهذا yére ba jox naa الحزام ko sa أعطيك baay إياه ليكون معك. xidaam mi séntu gi nag moom كن tamit حريصا كي dama لا koy يضيع garder منك. dénk la أخشى ko أن يستاء أناس وأنا من أقول رؤيتي أعرف. أحتفظ بالحزام عمتي damay ragal nag sama من frère تقصد xaw maa مثلاً؟ soxore de مثلا إخوتي sama mag yi laay ragal ñu iñaane ma ko yëg na sax loolu دع عنك ndeysaan هذه الأفكار يا يوسف. waaye xalaat yooyu daal bàyyi ko jël أسرع xalaat gaawal فقد تأخرنا على موعد gaawal جلسة الوعظ tardé فلنذهب. nañu ci rendez-vous bi ñu daan dem nañ dem ñu Hayya dellu bina. ca bàyyi te def su xëy rek yóbbu ko waaye Youssouf da ngeen lam yëg neen daal damay ragal nii comme que lii dénkaan la sama maam Ishaq su ma ko takkee daal sama الحسد xaw a kii iñaan nag هو ci la góor تتمنى gi wax زوال النعمة عن عبد من mooy عباد الله nga bëgg yàlla أو defal nit انتفاء xéwal nga bëgg mu المنزلة ñàkk ko wala التي palaasam أنزله الله إياها. ca fekk yàllaa ko wàcc الحسد هو إيان. أن لا تطيق ما في mooy أيدي yow الآخرين. nanguwoo lu yàlla dogal ci keneen والحسد هو أن إيان. تضيق ذرعا بسرور الناس أو بسعادتهم wala nga فتتمنى saxal ak لهم soxor ci xolu الفقر nit وضنك العيش. ca loolu daf la yóbbu ci dund gu xat هلا قال لي أحدكم بعضا ndax من kenn ci صفات yéen الحسود؟ mën na maa wax melokaani ku iñaan ku may wax melokaani ku iñaan ñu xool kuy tontu question la de cey déggal meer أوليس الحزام الذي يرتديه est-ce que يوسف لإسحاق النبي؟ Yuusuf séntu gi mu لماذا takk est-ce أعطت que الفائق ليوسف ائتمنها أبوه يعقوب على موم كون. أشياء كي تدفعها إلى النبي Ishaq من moomu بعده ko lan moo tax mu koy jox mu koy takkal Yuusuf ca yonent bi ñëw moo ko war a moom أتعني بالحسود man daal iñaan dama ci dégg يتمنى أن لا يكون في أيدي الناس شيء mooy ki nga xam ne bëggul nit ñi am dara أحسنت يا ولدي. waaw wax nga dëgg rafetal nga de الحسود هو كما إيان قلت دال. أنت. mooy الحسود يكابد المشقة والغضب وهو يعاني ku iñaan من moom شيء. toujours da ngay gis ni rek day am ay سواء كان jafe-jafe da ذلك ngay xam علما أو منزلة moo xam ëpp la معنوية xam-xam wala لماذا place يحب يوسف كل هذا Yuusuf الحب؟ Yuusuf lu tax أو ñu كان bëgg ko mbëggeel gi ممتلكات ومقامات wala دنيوية. am yu mu am nga bëgg mu ñàkk كيف هو السبيل إلى ترك الحسد؟ wan yoon la ñuy jaar nag من pour ذا bàyyi الذي iñaan يعرف الجواب؟ kan moo xam tontu bi wan أتمنى yoon أن la ñuy يعجز jaar يوسف عن xanaa الإجابة. Yuusuf de du ko tontu bii paa moom noppil yow kuy tontu ولدي نعم. يوسف Yuusuf man ngaa tontu لديك ما تقوله. ndax ma am nga loo tontu ci loolu أخبرني أبي bàyyi wax ألا ma يعرف الحسود أن xanaa هذه ki الدنيا iñaan إلى yëgul زوال ni يوما àdduna gi ما day jeex cëy ñëpp jombi nañ allahu akbar
أحسنت يا بني أحسنت. الجواب الصواب ما قلته أنت. على الحسود أن يعلم أن الدنيا فانية وغدارة، والحسود لا ينال شيء من خير الدنيا ومن الآخرة. والحسود لا يجني من وراء حسده الخيبة والخسران. كلنا مرتحلون سواء الحاسد أو المحسود. لو أدرك الحاسد ذلك فلن يحول بضيق أفقه دنياه وفيها من نعم إلى جحيم لا يطاق. gis nga day kon thème bi alxasud la iñaan la doon waxtaane waaye xale yaa ngay sàmm xale boo xam dafa ñàkk yaay ñi ñàkk seen yaay damay gis dañ leen di gën a bëgg rek من ناحية تدلله العمة فائقة وتلبسه أجمل damay gis suñu bàjjen di ko solal yére yi في حجرها وتطعمه من أطيب الطعام muy jël tamit xale di ko teg ci ay poojam لكنني أعلم أنهم وفي قرارة أنفسهم يفضلونه علينا جميعا. waaye man daal xam naa ne Youssouf daal تعالوا لنكون منصفين فأخونا يوسف حسن الوجه وحلو الكلام Youssouf ku sedd وطلعته البهية تأخذ بمجامع القلب. نحن جميعا نحب أخانا يوسف. شرط أن يسمح أبونا وأمنا لنا بذلك بألا يدللاه أكثر من سواه من بني يعقوب. هل رأيتم يوسف قد شد على وسطه حزام جدنا أسحاق؟ سمعت بلها تقول إنهما من ميراث الأنبياء ويجب دفعهما إلى نبي الزمان. فلماذا أعطتما فائق ليوسف؟ سنسألها عن ذلك. سنقصدها ليلا بعد أن نرجع القطيع. الصخرة. kaay leen ku mën a yëkkati xeer wi parce que ñoom dañoo jàpp ni ku ko mën a yëkkati ñëwal ñu seet ko ëpp doole parce que ñoom jàpp nañ ni ki nar a doon te yonent bi ëllëg mooy ko ëpp doole ci ñoom. ku gañe nag moom yaay doon saa baay de est-ce que baay doole lañ koy doon ne aywa attanoo ko ki la ñuy natte nag ñoom ku ci ëpp doole ay yëkkatil attanoo ko dem nañ ba ñëw sàmmi nañu ba ñëw gis ngeen kon jàpp nañ ni moom centre gi daal Youssouf war ñu ko takkal sama baay ni mu jegee Youssouf ëpp na kon loolu day wane ni rek suñu baay daal Youssouf la gënale ci ñun léegi tànta yaa ngi noonu nag ñu xool. السلام عليكم. يلا جام واتشي يلا أرل. مرحبا زلفة. لقد أدخلنا القطيع إلى الحظيرة والآن نقصد بيت عمتي فائقة نريدها في حاجة. نحن بدورنا كنا عندها وعدنا لتونا. لا أرى من اللائق أن تدخلوا عليها من دون استئذان. أبوكم في بيت عمتكم فائقة. لقد ذهب للقاء يوسف. ولربما استأتم إذا ما رأيتموه يلاطفه ويلاعبه. ngeen demee ba gis na muy dem Youssouf ak nam koy fóone di ngeen xam ni moom ni mu ko bëgg sax bëggeewu leen ko. ما الذي يحصل في بيت عمتي؟ lan moo xew sama kër bàjjen ليس بالأمر الصعب هيا بنا. loolu yombul nañ dem xooli ko foo ñu xam li xew nag vraiment gis nga tànte yàq nañ seen xel. yaa ngi noonu di ñëw di yërngu di xool ndax li leen seen tànta wax ni seen baay Youssouf dong la féetewoo ci kawam la koy teg ndax loolu wér na gis nañ leen koy toppatoo xool leen sama baay ni muy def xool ni mu bëgg Youssouf xool ni mu koy def bàyyi sa caaxaan yow Yahuda ñun ay xale lañu woon suñu baay di ñu def nii suñu baay di foog ñun lan moo tax Zalfa ak kii terewuñu pour ñu ñëw lii lañu bañoon ñu gis ko man danaa dellu bàyyi leen yooyu nañ jëndam ndeysaan baay ji commencé na am lu muy yëg ndeysaan wàcc na xale ba nag ndeysaan قف هنا يا ولدي. taxawal yow saa doom. السلام عليكم. baay ñu ngi lay ñaanal jàmm. أهلا بأعزائي. dal leen ak jàmm. السلام على فتياني آل يعقوب. maa ngi ñaanal sama doom yi jàmm. عافاكم الله يا أعزائي. yàlla aar leen. متى عدتم من الصحراء؟ kañ ngeen dellu si ci àll kañ ngeen jóge àll ba. قبل قليل أدخلنا القطيع إلى الحظيرة وجئنا لكي ماذا؟ ñëw nañu pour جئنا لكي نكلم العمة فائقة. dañoo bëgg a waxtaan ak bàjjen. تكلموا إذن. wax leen ma dégg leen. أنا أصغي. maa ngi leen dégg. عمتي. bàjjen. أوليس هذا الحزام xanaa lii ceinture bi du ceinture suñu maam Ishaq ndax moomu ko. بلى كما تقول. kay moom la lan la woon.
لكنه مع يوسف الصغير يوسف lañ ko dénk xale bu ndaw bi su Yusuf lañ ko jox man maa ko jox ngir mu ci wéttali ko di fàtte coono yi ñàkk gi ñàkk yaay waaye Balha nee na lii ndonol yonent yi la kon yonent dong moo koy am ndax du man maa yonent ba ginnaaw Isaaq man maa koy am lii sama ndonoy bàyyi la maa ko moom Yusuf dañ ko takk rek pour wéttali ko Balha ak Zalfa ñoom duñ denc seen soxor yi li seen dund gépp seen yaay deena ba tey yaay Yusuf deena ba tey muy iñaan loolu ñaari jigéen ñi li ñu wax bu leen ko toppatoo bu leen déglu ñooñu abi baay yaqulu yahuda annaka tuhibbu yusufa akthara min yahuda nee na ni nga bëgg Yusuf bëggee wuñu loolu wérul لكنك اليوم جئت للقاء يوسف وقد أجلسته في حجرك لم أكن أجلسكم في حجري صغارا ولو أنكم كنتم تقيمون بعيدا مني لجئت لزيارتكم أحبكم جميعا ولا أفرق بينكم لا تسمعوني هكذا كلمات اليوم اذهبوا أنا أحسبكم رجال العائلة وملجأ من النوائب بكم تصفون وتتصرفون كالصغار والضعفاء maa ngi leen di tàggu di dem ndeysaan gis nga iñaan gi tàmbali na feeñ ci doomu bàyyi ginnaaw bi nga xamee ni seen tante yi ñu ngi koy gën a saxal waaye Yusuf ñu déglu ko bàjjen waxal sama baay bu ma defati ni bu ma ñeewantee loolu day lor sama mag yi yow dañ laa xañ cofeelu yaay nan lañ la bëgg a xañee cofeelu baay tamit nga ñàkk yaay nan lañ la bëgg a xañee cofeelu baay Yusuf nee na ko baay bàjjen daal su ma soño nga wax saa baay ni bu ma tegate ci kawam bu ma fóonati bu ma tàppati mën ko lu tax mën ko ndax day damay bañ rek sama xolu mag yi naqar yi ndeysaan bàjjen jaa ngi noonu ànd ak moom di foog moom di kaf ak moom di réew ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku nekk ak ay jirim di leen taxaw Yonent bi nee na ëllëg man ak yow suñ baaraam yi sama ñaari baaraam yi ni mu dendee noonu la ñuy dendee dugg àjjana kon ñu ngi ci bégal Cheikh Abdoul Fattah waaye di ci bégal tamit buyutul aytaam yi nga xam ne ñëpp orphelinat yi ñu ngi taxaw jirim yi ci àdduna bi yëpp ndeysaan di ci bégal suñu télé bu ñu sopp bi Shabiba TV ci taxawaayu am solo yi wa alxayriya macha allah di leen tamit ndokkeel ci taxawaay yooyu ñu taxaw ci jirim yi loolu tey moo feeñ fii Yusuf bàjjen jaa ngi noonu di ko tette di kaf ak moom ndax bëgg mu fàtte la nga xam ni mooy ñàkk gu mu ñàkk yaay Yusuf defal ndànk mooy tur gaaw bul gaaw mi ngi noonu kon gis ngeen Yusuf a ngi noonu di dox di bëgg di kontaan Yusuf ala mahl nee na ko dalal Yusuf dalal ndeysaan gis nga Yonent bi nee na ana wa kaafilu yatim ka haatayni fil janna man ak kii taxawu jirim di ko tette di ko dimbali ñun ñaar ñooy denn dugg aljanna kon orphelinat yi seen mbégte ngi noonu bu yutul yataama ndeysaan ñu ngi koy sang nag gis ngeen ko nañ koy toppatoowee waaw ngir rek dootul am benn stress waaw na ñëpp góorgóorlu ci jirim yi na ñëpp góorgóorlu ci jirim yi ndeysaan na ñëpp góorgóorlu ci jirim ndaxte ñàkk yaay metti na ñàkk baay metti na waaye ci baay yooyu comme wax naa leen ku ñàkk sa yaay mooy baayoo ku ñàkk baay mooy jirim ñàkk yaay moom daanaka daa gën a metti sax ñàkk baay xale yaa ngi noonu di foo ànd ak Yusuf daw leen làqatu ji ñu xool nag léegi nag waaw daw leen làqatu ca bu leen yeex ndax làqatu ngeen yéen ñëpp léegi nag da koy tekki waaw dañuy takk sa bët léegi nag fexeel ba xam fi ñu nekk nga génne leen koo jàpp rek moom lañu takk bëtam mooy dàqe moom tamit loolu mooy jeu bi fu ngeen nekk waay jàpp naa la yow léegi nag yow la ñu war a takk yaay wër mi ngi wër ñii ci des de ndax kooku balaa moo koy jàpp fekk na ma agsi
أنت أيضا أثرت عليك jàpp naa la yow déedéet jàppoo ma de لكنك لم تكتشف مخبأ يوسف waaye yow gisoo fu Yusuf nekk ana Yusuf moom ñi dañoo làqatontu waaye Yusuf moom dafa làqatu moom du defantu Yusuf moom làqatu gu wóor lay làqatu ña ngi koy wër ndeysaan Yusuf foo nekk Yusuf allahu akbar Yusuf ألم ترى أين اختبأ يوسف xamoo fu mu làqatu gisuma ko de ana Yusuf ndeysaan aywa xel ba réer na wala subhaanallah Yusuf ana nga waay أين تراه اختفى أين هو يوسف fan la làqatu fan la Yusuf làqatu fan la nekk لقد فتشنا في كل الأمكنة wër nañ fépp place yëpp gisuñu ko nañ den dem wax ko sama bàjjen fay mën naa yéeg ci kaw yéen dem leen wooy bàjjen man ma yéeg ci kaw يوسف بسمة هل رأيت يوسف بسمة ndax gis nga Yusuf ماذا حصل ما الذي جرى lu xew لقد أضعنا يوسف Yusuf sànku na de réer na de ñëwul fii de gisuñu ko fii de عمتي فائقة bàjjen ñëwal da ngeen koo sànk أين كنتم حتى يضيع fan ngeen nekkoon ba Yusuf réer تلعبون معا fan ngeen doon fooy ak moom dañ doon làqatu waaye gisuñu ko ndax wër ngeen fépp wër nañ place yëpp waaye gisuñu mooy ndénkaan Yaaqub dey xool leen fa ngeen demoon doon foofowee Yusuf moom du koy réer Yusuf seen mbokk yi ñu bàyyi xel nag ni am na mbir yu commencé feeñ yoo xamee nii Yusuf ma ngay ubbiwaat beneen fenêtre ci tumuranke ci métit ci xat-xat moo tax ku nar a nekk kilifa rek wala dey man nga amee jafe-jafe ndeysaan bàjjen jaa gën a jaaxle bàjjen Yusuf man yëg naa ci kaw waaye gisuma ko de ay waay ban suuf moo làq Yusuf waay ay yow yàlla allahu akbar ndeysaan allahumma rabba dallati urdu dallati jël leen ñaan boobu allahumma rabba dallati urdu dallati yonent bi nee na ñaan googu loo réer le wala koo réer le boo ko waxee mu feeñ Yusuf ya ilahi alwaylu li ay waay tuskare ñeel na ma ay waay lañ ma dénkoon waay allahumma rabba dallati urdu dallati allahumma rabba dallati urdu dallati jëlal leen geneen ñaan a ngi noonu هل سقط يوسف في yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yusuf anam est-ce que nekkul ci teen bi